mbir man nu mu démé Serigne Sall ñu ngi fi ci marché central Bumbour li fi xew nak tay dafa jaaxal ñepp ñi nga xamantene ñoo fi nek ben dañu yaakaaroon ñu bari la mais ñu né ben nit bo xamantene dafa ñëwoon pour dal di jël alalu ko xamantene ci ñi wéccéku xaaliss ñoo nga xam dañuy liggéey ci walu wéccéku xaaliss dafa ñëwoon pour jël xaaliss tax du bu ko ko xex ak mom mu ray ko dal di génn ñu né du mu génné nak nit ñepp ngi taxaw ci mbedd bi waye waaji li nga xamantene modi armam la yor di tiré ci mbedd bi pour nit ñi may ko mu jall deuxième personne bi mu ray ci biti la gisene gaay ñu ngi ni police yi lañ nekkaloon ñom ak askan ñu doon jamalo japp nañ waaji mais gaay neena nañu ñu jël waaji kenn ki lañu japp ñett nit lañu faat mais dañu bëgg ñu génné ko askan ñu faat ko parce que ku ray ni dañ na wala ray wa li ngeen di gis ni nak xalé ñoko fi taal ndax mer bu ñu mer mo tax ñu taal taal bi yépp gis nga fum tonni avenue bi dem commissariat central bu mbour yépp dañ ko taal dañ ko taal gis ngeen seb yaangi ni yépp mbour la xewé wa dafa am ko xamantene ben ma footeur ma fu dug ray ay nit ray len nenañ kenn la ray ni na ñaar lañ ray 5 personnes ñaata 5 personnes dirina 5 amna kenn xam dañ ko jamm ñu digël dundal deggal koku may dajel sank na ma 5 personnes la way comme amaguñ ci lu leer ci nga xamantene ñoy wa sapeur pompier mu jël ko mu jël ñi nga xamantene ñoy blessé yi wala corps bi motax duñ ci dañuy deglu fum tolni nak gis nga len ñu ngi def signe de croix bi nga xamantene day signifier jamm lay signifier ñom daal loolu lañu wax neena jamm lay signifier gis nga len ñanga nalé gis nga signe de croix bi police bo nga nalé wa ñu ngi ni nenañ nak nañ bayyi la jemi ela ñu ngi ni ñep fi la xawé ci mbour affaire bu tiss bu daw yaram bu metti lo xamantene kenn mënu ko expliquer presse bi yep ñu ngi fi nak fu mu tolni en direct ngeen koy sétane ni wa ñep ñew nañ ci ñu ngi ni gis ngeen fi moy mairie bu mbour hôtel de ville de mbour mo ngi ni mo ngi ni ngeen di gis ni hôtel de ville bu mbour mo nek ni ngeen di gis wa fu mu tolni nak mbir ma dal day na war lol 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 digante askan bi ngay gis ni ak yi nga xamantene ñoy police parce que gis na fi jemi waaw auto police yi bari nañ fi torop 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 jemi yaangi fi les dizaines dizaines lañ ay dizaines lañ ay dizaines lañ ay dizaines de jemi lañ ñu ngi fi waaw ñu ngi fi ci mbour affaire bi nak metti na lol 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 metti na lol dañ ko ray metti na torop waaw ak ko ñu fi ray la ay ñu fi ray la metti na torop maintenant amna ñuy nan 5 personnes nan ñi ne 3 personnes ñi ne ben personne mais comme ki ngay gis mo gëna lèr quoi mal scène bi gis na ko gis na gaay bi muy gëna ci monnaie d'échange gaay song ko mu gëne fétal bi door am ko mu door fo ko mu ñëwaat 50 mètres encore am ak mu door ci dënd mu ñëwaat fekk ko fu mu tëdd mu door na ñaari door na ñaari nit ci alentour bi fini mu ñëw fekkaat ko fofu noonu dooraat ko mu door ko jëg mayaat ko ñaari coup door ko jëg en même temps de don tirer gaay yi kenn mënuta ko jëge loolu yëpp tamit nag ñuy ñaax sécurité yi ñu kéy agent sécurité agent gis ngeen gaay fii nit ñi taxaw sàcc yi ñoo fi ñëw léegi ci marché bi door fi ñaari nit bal kenn ki ci bopp bi kenn ki ci biir bi ñu ngi ni ci marché mbour bi la xewee bu ñuy wax insécurité bi gaay yi maytu leen la ko rayee ndax foofu dafa jëloon xeer su bëgg ko song mu daal di koy wàcce ci dënn bi ak benn bal ñu ne mu ñëwaat daal di koy dooraat yeneen ñaari bal yoo xamante ni nit ñaa ngi taxaw di ko xool biñ koy bëgg kenn mënu ko dàq ji nag parce que ku yore arme ñu ne ñoom dañoo xawoon a ragal dàq ji ko ndax ku ko song mu tiré la ñu demee ba tefes xam naa fekk na tamit foofu tamit ñu bëggoon ko jàpp mu daal di rayaat keneen tànk ñu ne jàpp nañ ko ba askan bi yëpp daal di daw ne suñ ko denc ci koor dañuy dem ngir dóor ko wala ñu gaañ waaye ci mujj gi dañoo tasewaat ak ñoom ñuy wàññee su ñu ne dañ leen xamal ne